ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi leen di ziaraat bu baax di leen nuyu donc ñu defal leen benn vidéo rapidement li ko tax a jóg nag mooy vidéo bi li ko tax a jóg moom mooy wan leen naka ngeen di fayee seen moratoire maanaam naka ngeen di fayee bu ngeen activer pack ba noppi wanoon nañ leen vidéo bi jàll naka ngeen di inscrire woo waaye itam naka ngeen di defee seen premier paiement maanaam naka ngeen di activer seen pack tey dañ leen wan ginnaaw boo activer pack ba noppi maanaam weer bi de nga bëgg a fayaat wala balaa weer bee jot sax mais bëgg ngaa fayaat naka ngay fayee donc dafa am ñu ma ko doon demandé donc loolu lañ leen di wan tey voilà man xam naa écran bi ni mel nii blanc bi nii neexuma voilà donc bu la kii par exemple fekkee comme bët yeeg yooyu bëgg nga écran bu sombre boo bësee lii mel ne vert bi nii voilà mën nga ko def pour nga am kii bii nii donc pour couleur yi gën a leer daal voilà donc mooy lii mel ne ab vert nii ci kaw boo ko bësee gis nga mu weexaat mu nekk jant boo ko kiyee mu def nekk vert dina la ko defal comme mode nuit nii voilà donc su fekkee neex na la mën ngeen ko def aussi voilà donc rapidement ñu wan leen naka ngeen koy defee bu ngeen ñëwee fii ba tey fi ngeen ñëwoon ci ñetti tere yi ñetti rëdd yooyu noonu bu ngeen fi ñëwee da ngeen di ñëw fi ngeen ñëwoon ba tey actionnariat xaaral ma bësaat ko pour mu gën a leer actionnariat voilà foofu ngeen di bës ngeen ñëw bii jàll bi ma leen koy wan mooy bu zone bu njëkk bi ngeen bësoon muy achat d'action tey fii ngeen di ñëw mes actions ngeen di ñëw mes actions ngeen di ñëw voilà bu leen ko jaawale achat d'action ak mes actions voilà bu ngeen ñëwee fii gis ngeen ko nii voilà bu ngeen ñëwee fii ngeen xool fii ñu bind faire un versement voilà faire un versement foofu ngay cliquer nga bës voilà donc boo ñëwee fii gis nga sa tempérament yi dina affiché fii waaw donc fii ñaari tempérament yi dawandoo la mais nga xool sa tempérament par exemple bu ñu bëggoon a fay bii bu mu ci mën di doon bii ñu cliquer benn rek voilà donc dafa lay wax dafa lay indil mensualité bi gis nga ko ñaata nga war a fay fii ni ngeen sélectionné woon comme ni ngeen ko defoon fii bu dee Sénégal la nga bàyyi ko noonu fii bu dee par exemple Wave nga bëgg a fay nga changé Orange Money bi nga def ko Wave voilà nga def ko Wave après nga valider ni ñu koy waxee di sax après nga def fii sa numéro téléphone nga dugal fii sa numéro téléphone voilà waaw voilà nga def sa numéro téléphone après nga valider voilà donc dama leen wan noonu kese léegi loolu moom comme ni ngeen ko defee woon rek ñuy jàll dina la yóbbu sa Wave nga valider paiement bi wala mu envoyé la benn lien ci sa WhatsApp pour nga valider paiement bi aussi voilà fii itam xam leen ne am ngeen possibilité wu fayandoo 2 mois wala 3 par exemple su fekkee damaa bëgg fayandoo 2 mois damay cliquer 2 mensualités gis nga mu affiché ma fii 100 000 su ma ko defee 3 mensualités itam gis nga day affiché li nga xam ne moom mooy 150 000 voilà donc su fekkoon tey damaa pare it tamit ngir fay li des lépp it su ma bësee ñaata mois moo ci des 8 la def ma bës 8 mu wax ma ñaata nga war a fay ni muy toll nga valider paiement bi voilà fii itam li ma leen bëggoon a wanaat aussi mooy lan am ngeen possibilité yu fayee seen carte Tawfekh maanaam solde bi ngeen xamante ni moom ngeen yor wala li ngeen yor ci seen biiru kii daal LSI maanaam xaalis bi ngeen am ci biir mën ngeen ko fayee par exemple bu ñëwee fii Sénégal boo bëggee fayee sa carte bi wala sa compte Tawfekh da nga koy sélectionné bii ci kaw voilà da nga koy sélectionné mu daal di lay léegi nga def montant bi nga xam te ni moom nga bëgg a fay waaw maanaam mën ngaa ko fay te doo génn fii nga nekk fekkee yor nga fi xaalis bi voilà donc pour ñi nga xam ne am nañ xaalis ci seen compte donc mën ngaa fayee fii jarul ngay génn di dem sa Wave ak yooyu donc su fekkee amoo ko nag moom da ngay choisir Wave wala Orange Money voilà bu dee Orange Money bi comme ni ma koy waxee Orange Money waaw ma yóbbuwaat ko Sénégal bu dee Orange Money bi waaw dama sélectionné voilà Sénégal bu dee Orange Money bi xaaral dama voilà yóbbuwaat naa ko Sénégal xaaral ma fermé génnaat dugaat léegi bu dee Orange Money gis nga ñaari booy soog a ñëw waaw dafa war a dindi lii solde commission bi voilà xaaral ma def beneen pay parce que lii dafa war a dañ boo delluwaatee Sénégal voilà dafa war a indiwaat fii li nga xamante ni tey moom mooy Orange Money waaw léegi foofu li ma fi amul solo li ma ci bëgg a wax foofu rek mooy bu dee Orange Money bi pour yéen ñi ko baaxoo fayee wala xamagu leen ni ngeen te foofu ngeen yor xaalis
da ngay dem sa compte Orange Money nga def dièse 144 dièse 391 dièse dina am code bu mu la andil voilà dafa mel ne système voilà fii la problème bi fii la kon voilà boo ko defee dina la andil li nga xamante ni moom mooy sa li nga xamante ni moom mooy benn code voilà les code boobu mu lay andil nag moom ngay dugal foofu noonu bu def code bi mu lay laaj foofu dina laaj benn code ci sa biir LSI nga dugal fi code boobu noonu voilà donc mën nañ ko jéem a xoolaat sax voilà xam naa kii bee xawoon am problème mën nañu demaat ba tey actionnariat ñu dem mes actions ñu ñëw faire un versement ñu sélectionné benn rek voilà gis nga fii voilà fii mu bind code temporaire bi code boobu mooy bi nga xamante ni tey boo defee dièse 144 dièse 391 dièse moom boobu bi mu lay andil moom ngay def foofu wala itam am nga beneen choix mu ne la cliquer ici wala nga cliquer fii nga bës fii ci gàttal nga bës fii bu ko defee mu daal lay yóbbu ci sa compte Orange Money wala maanaam nga topp tegtal yi mu lay jox voilà donc jafewul donc noonu rek la ñuy fayee voilà jafewul noonu la ñuy fayee boobu fekkee am nga li nga xamante ni moom mooy sa kii mën nga fayee sa li nga xamante ni moom mooy sa am nga fi xaalis mën nga fayee sa solde xaalis bi nga xamante ni moom nga am fii voilà mooy moo solde carte mën nga ko fayee wala tamit itam commission pool bi tamit boo fi amee lu mat a fay mën nga cee fayee wala solde bonus maanaam ak solde commission achat yi voilà laa bëgg a wax commission achat bi voilà donc surtout maintenant ñi nga xamante ni yéen a ngi féete foofu Sénégal donc di fayee kii bi bu leen neexee yi ngeen di am fii mën ngeen koy fayee voilà donc loolu moom moo nekkoon vidéo bi donc loolu rek lañ leen bëggoon a woon parce que bari na ñi ma ko doon laaj noonu ngeen di fayee seen ay moratoire kon am ngeen ay possibilités yu bari bi ci njëkk mooy mën ngeen fayandoo ay mois yu bari léeg-léeg day am laaj boo xam ne ñu bari dañ ma koy laaj ndax su ma fayee dafa forcément damaa war a xaar ba weer bi dee ma soog a fay déedéet soo fayoon tey ci ngoon gi nga amal xaalis bëgg a fayaat bu la neexee mën ngaa fay boo ko amee ci suba ga mën ngaa fay maanaam du force nga war a xaar ba weer bi dee déedéet heure boo ko amee mën nga ko fay léegi li ngay éviter rek mooy maanaam li nga war a fay mënoo fay lu ko yées wala lu ko ëpp loo xamante ni tey matul 2 par exemple su fekkee ki war a fay 8500 wala ki war a fay 23500 par exemple ki war a fay 8500 mënoo fay 9500 wala 10 000 déedéet waaw bu fekkee da ngay fayandoo benn mois wala nga fayandoo 2 mois comme ni ma ko sélectionné sànq ci mensualité bi wala 3 mois wala nangam waaw bu ko defee montant boobu lay doubler wala mu tripler ko montant bi lay jël ful ko wala mu kii ko ñetti yoon wala mu ñeent nekk loo xam ne ni daf ko ful ñeenti yoon waaw wala mu ful ko juróom bi yoon yaa xam ñaata weer nga bëgg a fay voilà donc loolu moom mooy première avantage loolu mi ngi ci ñaareel ba itam am ngeen possibilité wu man ngeen a faye moo xam Wave wala seen Orange Money wala beneen kii bu ngeen bëgg a faye comme yi nga xam te ne moom mu disponible foofu ñetteel ba itam mooy man ngeen a fayee seen xaalis bi ngeen am seen fii mon solde carte wala commission pool bi wala commission achat pour ñi nga xam surtout ñuy jënd nga xam ne ñu ngi consommer voilà donc yéen am ngeen possibilité fay foofu bu fekkee am ngeen fa xaalis seen xaalis boobu mën ngeen ko utiliser fay seen ay moratoire voilà donc loolu moo nekkoon vidéo bi defe naa leer na lu ci leeroon ngeen laaj ko bu ko defee ñu gën leen ko leeral incha allah jaa ngeen jëf